safar la nit di rawek maasam ku yewu te xam ciw gàmmu lay door di waajal màggaluk Tuuba safar la nit di rawek maasam ku yewu te xam ciw gàmmu lay door di waajal màggaluk Tuuba la in shakartum ko koy tafsir son bu mu rafet andi wuñ fi duggootu yu rafet andi wuñ fi étage yu kawe andi wuñ fi li ñu fi andi mooy topp ndigal bàyyi tere bëgg lu baax bañ lu bon di def lu baax di daw lu bon loolu mooy nu jig nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag bu leen gas bu leen taxaw bu leen déglu lenn lu di jëme ci lii